di leen sant di leen gërëm bu baax yeen mbokki internet ñu wéy ñu top ci suñu chaîne bi di chaîne sport l'officiel ñu dikat ak yeen rek ci li nga xamantene modé journal bi ñu jéglé rek walum Euro 2020 ñu doon football final bi niki dem ci stade bu Wembley jogante bobu nak doon dox ci digënté Italie ak Angleterre nak non tamit nekkon jogante bu neexa am ay prestations de haute qualité ba taxna rek kep kuy amateur football rek war nga contane ci billet final ci ndoxtel jogante bobu nak meun nañ wax ni équipe bu Angleterre rek mo xawona nek favori ndax ñoomi le sen parcours bu ama am solo rek lañ dali def ci billet euro tek ci tamit ño doon rek daldi football fofu non ci sen stade waye lool nak téréwul ben yoon équipe italienne ñoomi tamit ñew rek ak sen marque de jeu rek am ñu ben complexe rek ngir football tek ci tamit woné nañ tamit sen xarañté bu baaxa baax te jot nañ tamit daldi pronostiquer yeen rek ci ay nit yo xamantene joxon nañ rek ñom nek ñoy daldi perdre billet final bi jogante bi doori nak danaka biñu footballé ñaari similé ak le rek ci le joueur bi di luxo ci ap centre bo xamantene Kieran Trippier moko daldi def mom rek mo rek daldi ñew jox avantage équipe anglaise rek mu daldi am ben ball ci dara lolu nak téréwul ben yoon ñoom italien rek ñu daldi baisser les bras waye tamit amon nañ ay jafé jafé rek ngir gëna mëna défar sen taxaway ndax sen milieu terrain yi di Marco Verratti Cristante ak Jorginho ñoom rek néwuñu won ci biir jonganté bi taxi tamit ñi nga xamantene mo ñoy nek ci kaw mudi Lorenzo Insigne ak sax Ciro Immobilier ñom rek dañ leen sevré won da bal mo taxone sax ñom danaka mënu ñu wona def lu opari rek ngir ak mëna yëngal défense anglaise bobu nga xamantene Harry Maguire ak John Stones rek ñoo fa daal di nek Rashidol mënañ wax ni sax ni changement de système bi coach bi Gareth Southgate defone mom rek mo xawona payon ci ndoxtelu jogante bi ndax ap 3-5-2 rek la indi won rek ngir rek contre ñi nga xamantene ñoo di latéraux italiens té mënon na rek def ay centre bu baax waye nak biñu délsé rek ci deuxième mi-temps bi coach italien mom dafa rek ñew daal di def ay changement yu gaawa gaaw lool sax mënañ wax ni mo permettre équipe italienne bi ñu gëna rek déllu ci wat ci match bi ci niki non tamit biñu footballé 50 minutes de jeu tégal as touti tamit ci app corner bo xamanteni lañ ko daal di jouer défense anglaise bi nak daal di mal dégager balle bi ci le joueur bi di Leonardo Bonucci rek daal di ñew pousse balle bi ci carré permettre équipe italienne bi rek daldi égaliser ko ci nek rek am ben niki nonu tamit mom coach bi jidon na dougal joueur yu melni Andreas Belotti ak Federico Bernard det ci ñaari joueur yoy lay sax mën nañ wax ni ñom mënon nañ ray match bi ndax ku ci nek rek jot nga am bal bo xamantene rek so amone lucidité bi war rek di nga rek gëna mëna def lu gëna bax lolu ñu def momi tamit wa Angleterre jot nañ fa am yenn occasion yu ndaw waye mujjuñu ko concrétiser anglais ñom sax ci deuxième mi-temps bi di amone nañ ay jafé yu bari ndax Harry Kane ak joueur bi di Raheem Sterling ñom rek dañ leen sevré won ci ay bal ndax défense italien ñom tamit dañu gënon défarat sen taxaway non rek la jogante bi daal di jéxé ku ci nek rek am ben miñu dem nak ci prolongation bi rek ñom ñaar ñep ku ci nek rek mënañ wax ni xawon nga té sa bop ndax rek bëggo won découvrir waye nak ku ci nek rek mo ngi doon football ngir essayer rek duggal bit bi nga xamantene mo lay tax gagné jogante bi laa ñuy egg séance de tir au but fofu nak meun nañ wax ni ñaari gol yi ku ci nek rek jot nga woné sa bop bu baaxa baax ndax ci bilé tiro bi ñom gol yi meun nañ wax rek ñoo daal rek woné wu rawété na nak ki di John Luigi Donnarumma ci ndortelu tiro bi mi nak ñaari équipe bi ku ci nek rek dafa daano ni duggal premier tiram wala ci deuxième tir bi rek le joueur bi di Belotti momit daadi raté bosam Harry Maguire nga xamantene mo nekkon deuxième tireur anglais mom nak daanako joxul ben chance rek John Luigi Donnarumma rek
mu woné bopam ci bobilé penalty wayé nak 3ème tireur mun 3ème tireur Angleterre mën na wax ak mom rek mo daldi indi jafé jafé ginaaw bi nga xamanténi mom dañ ko dugulon rek ngir rek mo daldi convertir ak penalty momilé Marcus Rashford mom rek mo daldi raté permettant nak équipe italienne bi ñom rek ñu daldi déliswat ci jongenté bi benen joueur bo xamanténi entraîneur bi jottono ko duggal ngir rek mo daldi convertir penalty la mo di Jadon Sancho momi itam dafa rek daldi raté penalty wam lata nak joueur bi nga xamanténi jamono ji mën na wax né bokku na ci ñi dakk door penalty Simone bi di Jorginho ñepp rek jappon nañ ni ci bobilé occasion rek Italy rek day daldi jël ndam li wayé lé Jordan Pickford momi itam woné na né xarañ na bu baax ci walum penalty ndax rek dafa dal rek daldi japp penalty wu Jorginho ginaaw lool nak ki nga xamanténi modi Gianluigi Donnarumma li tax sax ñu gën ko tab mu nekk meilleur joueur du tournoi modi penalty yi nga xamanténi rek jot nako japp ci bilé compétition rawati na penalty bi nga xamanténi mo sax tax ba Italy dal di nekk champion d'Europe modi dernier tir bu Angleterre bi ki nga xamanténi modi Bukayo Saka bimu ko doré momi Gianluigi Donnarumma rako rek daldi arrêté mu permettre rek ni Italy rek daldi dégg daldi ñaarel yorom ci giir dundam ci walum compétition ñu euro ginaaw rek biñ ko jëlé ci atum 1990 ñoomi lé italien nak daadu na ñu ñak yeneen ñaari finale ci atum 2000 ak atum 2012 ñom dañu ñakoon finale yoy waye nak bi yoon rek ñom rek daadi na ñu dabo bu baax baax ak coach bi di Roberto Mancini li lañ leen indi loon mbokk yi ci walum euro 2020 ci finale biñ doon football niki demba digënté Italie ak Angleterre ñu ngi leen jox dig dajé nak ëlëk ci benen vidéo yi nga xamantene mo jëm rek ngir rek joxe temps fort rek ak top ak flop ji bilé compétition.